asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi seetaan seen canal Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag ñu ñëw ak yéen seen émission cax muy am samedi bu jot fii ci Darmanko TV tey nag andi na leen ñetti cax ak ñaari bonus. cax bu njëkk bi mooy da ngay jël juróom-ñeenti sant ngay boole boo ko boolee wax ko day mel ne daa am koy tooñ. da ngay jël juróom-ñeenti sant yi boo ko jëlee boo ko boolee wax ko daa mel ne day am koo tooñ. waaw loolu mooy première bi. ñaareel bi mooy kii da ne dañu may dégg waaye kenn duma gis man maay kan. dañu may dégg rek waaye kenn duma gis man maay kan boobu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy da ngay jël benn cër ci doomu aadama boole ko benn mala bu nekk ci àll bi boo ko boolee rek dana la jox lu baykat miin. da ngay jël cër doomu aadama ak benn mala bu nekk ci àll bi boo ko boolee da lay jox lu baykat miin. loolu mooy ñetti cax yi. ñu ñëw ci maanaam ci bonus yi. bonus bu njëkk bi mooy que ne gumba gi dafa jëm ci wanag wi loxo bii mu yor ci satala loxo bii mu yor ci aw yet dem na ba yegg ci wanag wi léegi nag ban loxo la maanaam lan la war a teg pour mën a taal làmp bi. satala gi la war a teg taal làmp bi wala yet wi la war a teg pour mën a taal làmp bi. loolu mooy bonus bu njëkk bi. ñaareel bonus bi mooy ki ne nag wi ni rey te buñ ko reyee maanaam dañuy jël yàpp yu sànni maanaam jëfandikoo deret ji. nag wi nga xam ne buñ ko reyee dañuy jël yàpp yu sànni jëfandikoo deret ji. loolu mooy lan kon ñoo ngi leen di xaar ci ñetti cax yi ak ñaari bonus ñoo ngi ci xaar seeni tontu képp kuy tontu mën ngaa tontu ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi. kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen joxal rendez-vous incha allah samedi bu ko yàlla dogalee ci Darmanko TV. kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax yow mi soog a seetaan canal bi te abonné ko ñoo ngi lay ñaan nga abonné tey partage vidéo yi ngir mën a jàpp ci liggéey bi. jërë ngeen jëf ba samedi incha allah.